ay ca gaay rétro yi tey la samedi mais vidéo bi ma leen di njëkk a tegal bi ma tàmbalee def vidéo TikTok boobu mooy sama deuxième vidéo ñu dem. Wally loo wax yow. ma ne. waaw. kenn moomul kenn. kon kan moo ñu moom. ñun ñëpp yàlla ñu boole moom. waatal ma dégg. barke Cheikhul Khadim. lu waay am nag. lu waay am yàlla. lu waay mën nag. lu waay mën yàlla. kon li ma doon man kan moo ma ko def. yàlla ki ko def. man mi yaakaar ne loo doon maa la ko def nag. ndax nga sa bopp. kon wayal mu jeex. ak lu mën a xew. ak lu mu mën di doon. dañuy wax lu ci yàlla. Mia tey moom dafa am lu ma bëggoon ñu waxtaan si. si lan exactement. mooy sa digganteeg Wally. oh my god. ay boy Mia woy wax ma rek nag loo séq ak Wally. fi nga dugg baaxul de. fi ma dugg nag moo baax waxal rek loo séq ak gaayan bi. est-ce que dinaa ko mën a wax fii. waaye lan mooy tee doo ko mën a wax waxal lan moo nekk seen diggante nga naan lan. du may mën a wax. waaw kay Wally sax ñëw na Wally kaay nga dimbale ma fii yow ak Mia mi musique rek ngeen séq wala dafa am leneen. sama diggante ak moom dafa dépassé aspect musique. waaw Wally man sax waxuma loolu yépp yow soo leen tourné clip ni mu lay jegee di la raay noonu mbaa du jékki-jékki laal sa cusi rek nga am loo yëg. munu ñàkk man nit kese laa di. loolu neex na Mia yow loo jublu si loolu yow. dara laa si jubluwul. yow waxuma loolu yëpp su la Wally takkoon ñaareel est-ce que di nga nangu. li ma yàlla teg rek loolu dinaa jël. waaye doo jël xale bi yow. dafay diis ci man trop. ban diis fii dara diisu fi waaye xale yi dañ la yaakaar de. yàlla tas seen yaakaar laa leen di ñaanal. su ko yàlla tasul rek nga tas ko de. Mia ba nga Wally am ñaari jabar wala. yàlla mooy dogal nit am ñaari jabar. Wally mi de est-ce que am na fitu am ñaari jabar. dañ la ne man damaa sañu benn jabar. waxuñu ma ko de kon yow ñaari jabar nga bëgg a am. 4 femmes. 4 nag ba soxna jàpp la soxna dafa fees place am dell damaa bëgg sax nga jàkkaarloo Mia mi wax ko li nga ko bëgg a wax. yow de dinaa nekk ak yow de dig ma nopp dinaa la takk. Mia dégg nga kii li mu wax est-ce que bëgg nga. bugguma. leer na mi Wally mooy fëgg booy dugg sil booy tey fii laay tegee caayan bi. parce que néeg la ñu naan ataaya. waaye tey fii la ñu ataaya tey dara manqué wul fii xoolal nen baxal yeeg yëpp a ngi nii. kër gi neex na de. non man sama gaale dafa neex fii lekk yëpp a ngi fi. doo may ci lii tuuti mu yóbbaale ko. lii lan. lii affaire bi. affaire bi ban. keek bi. sa waaye sooy lekk nga lekk fii dara mayoo fi am ma jox la lëwal nga naan. sa waaye doo naan ataaya bi ndànk nag indi kaas bi sax nañ wax ci leneen sa concert bi kañ la. le 7 décembre incha allah. ren moom waa Paris nañ ma xaar damay dem. dig nga leen événement ñëw ba tàyyi. non ren damay dem mais waxuma loolu yow bi ngay xamanteeg soxna nan ngeen def ba xamante. jour bi ma koy doxaan yi. na rafet waaye du xaan ñaaw na de. ba ma koy labati boobu. waaw loo ko wax. dama ñëw ne ko yow de dinaa nekk ak yow de. mais nooy fekkee nit taxaw nga ñëw naan ko dinaa nekk ak yow. dig ma nopp dinaa la takk. te yow daal loolu rek nga ko wax moo tax yow de ñaari jabar moom xalaatoo ko takk. dañ la ne man damaa sañu benn jabar. léegi ñaata jabar ngay takk yow. 4 femmes. nga ne la. 4 femmes. non Wally neex nga 4 nag waa wax ma la 7 lan nga fay tëgg. man nag dama bëggoon nga tëgg fa gigi ji rek gugg temps. li neex na waay. kaay ma wax la nag man li ma tëgg nii mënuma la wax sax lan la. man sax mënuma la wax lan la.